du ma jàllo xaw ma man boo gis bés bee gisee sama lomotif dangay faatu fa yàllaaw ma ne ko côté boobu yàlla dimbal na ma ko yow dama lay bloqué nga dem sama lomotif man waaye yi ngi xalaat rek lomotif de Fouta Tampi de Fatimata Ndiaye Fouta Tampi man ci mim réew yàlla na fekk juróom-ñaari mètre percal lañ may muuree ba pare ngeen doon tëg bët sama lomotif ngeen yàgg xaar de waaye doon ko gaaw a gis de lomotif de Fouta Tampi xanaa fekk ma tàkkali ko sama sago mbaa ma naan sàngara ba mandi lomotif de Fouta Tampi lomotif de ay kii bu ne lomotif sa lomotif sama lomotif ndaw lomotif lu rëy ndaw lomotif lu toog ndaw lomotif yàlla na xel dee lomotif Fouta Tampi ma ne ko yàlla na xel dee waaye nañ ko waxtaane rek man waxuma loolu de waaye nekkatu Gorée am na ba tey de dëkkatu île de Gorée bi ñu jël di ko duppee suñu bopp gor foo na ñoo Gorée dëkkatu île de Gorée bi sunu maam ya fa jaaroon de dëkkatu Gorée ça existe de ma ne ko la Gorée de ça ça existe de mu ngi existe de lay la mais Bassirou Diomaye Faye mooy gor Bassirou Diomaye Faye mooy garmi Bassirou Diomaye Faye mooy pété ndekete ba président de la République du Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndekete moom fukk yëg bukk ndekete moom daal rek démb tey dooru ñëw maquillage vraiment duma maquillage li tatouage ça fait presque 5 ans boo ko ëppale man je ne fais pas de maquillage je suis naturelle c'est le mu sell mi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi sellam géema laal tuuti rek moo tax ma belli damay belli à chaque fois te laaluma aussi filtrage gis nga damaa jonko ma rek je ne fais pas de maquillage waaw damaa jonko ma damaa nekk ci lu leer lu dëgg li ma ne ko damaa nekk ci yoon bu baax bi yoon bu jubal jubanti bi ci laa nekk ma ne ko mu sell mi leeram géema laal rek pas de filtre akay damaa jongo ma rek ay maquillage wu ma du kereyo maa ngi nii je ne fais pas de maquillage mu ngi lii lèvre rose a def ba sama lèvre rose maa jongo ma nag temps yi loxo ubbu ma sama jongo ma sama bopp dama koo ragal ma ne ko man sama bopp damaa tiis sama jongo ma dama koo ragal kay tàllal ba caaka njaay waa kay maa la gën a bëgg pàccee maa la gën a bëgg koo bëgg na la ma ne ko leer gi rek ma dugg bu leen jaawale leer ak maquillage wala leer ak filtre xoolal pas de filtre gis nga maam di crayon la pas de filtre leer mu sell mi rek moo ma laal nii leer mu sell mi waa kay waaw yaayu la tur jaw la ba jaw ma jaw xool fara jaw ma jaw xool sama taaw bi waaw sama taaw bi taaw bari bokk sama doom joojee taaw jaw fara waaw tout naturel barke yonent bi ma ne ko barke yonent bi tout naturel lan tout naturel mu sell mi nag moom leera ma laal tuuti te daf ma cee cofal rek ma mel nii ma ne ko xool ma 9h mooy bi xool ma ni ma bellee ci 9h mooy bi waaye dama nañu kaa ban kaa lañu war a kaawaat sax ma xool papa naa géej waaye moom bëgg naa ci moom papa naa ndar dafa yabaate ak a réew ak ko arrogant ak autoritaire ak a réew ak ko arrogant xamoon na ne papa naa géej waaye dina ko tontu xamoon naa ne papa naa géej waay dina ko tontu papa naa géej waay mag ji rek la ci doon seet waaye tontu na ko ay bal nag sàcc mi te benn rek la wax te li mu yor nag ay dossier la yor nag te yii waa c'est naturel kay
ak Sidia c'est naturel je suis là c'est naturel. laa ilaha illallah wax na ko ay bal ma ne ko génnaatal papa naa Ndar génnaatal du dangaa réew arrogant yëgoon succès fu yoon bewoon mënoo amoo woon dara yow maire gi sax dañ koy nangu ci yow maire gi sax dinañ ko nangu ci yow yow mi nga xam ne sa bureau de vote sax dañ la ci doon nokk nga xamante ni sa bureau de vote sax dañ la daan nokk yow papa naa Maroc moo doon dimbali bu doon papa naa Maroc li nga doon am sa doo ko am ndax yaa mama naa Maroc yéen a bokk ndek baay rek bu teelam baax mu tey papa naa Maroc ci poñ lu mu wax loolu lay def ngay magu mama naa Maroc moo taxoon ñu mayool la ngay dem ay tapoté leen sama live bi tapoté leen ko tapoté la ñu waxte une question vas-y ma ne ko yàllaay Karim ba ne ko papa naa géej waaye di rokkos na la ko ba mu sap moi aussi je suis très fière de toi rokkos na ko ba mu sap de da waaye papa naa géej waaye mën a wax ndëkk te li mu wax noonu dafa am de papa naa Ndar daa réew arrogant autoritaire ba maar disi nu ko neexee la koy waxee faalawul woon kenn lijjantiwul kenn barke yonante bi faalawul woon kenn lijjantiwul woon kenn xamoon na ne papa naa géej waaye na ko tontu kontaan naa ci ndëkk waaye ñu wax ci ndëkk dañuy wax ci waaye mama naa Fatick waaw mama naa Fatick duñ ko lijjanti waaw mama naa Fatick fu ko jant bi tiim mama naa Fatick ki defaraat bakkat bi defaraat gémmiñ gi bàyyi teraanga noo def waaw mama naa Fatick duñ ko lijjanti mama naa Fatick ak bii duñ ko lijjanti mooy ki defaraat bii ak bii kon réew mi du am opposition nii dëkk bi du am opposition nii nara ñoo opposé wu nii xemes Fatick mu maana ay waay loo Alex loo alee la de defe naa je pense que loo alee la merci beaucoup waaye lii duñ ko lijjanti dëkk waaye kon kan mooy opposition waaye tamit waaye papa naa traité bi alamu papa naa immeuble Allah boni way yaay yooyu noonu nguur gi baaxuñu nag kon yëg ne yëg dara di day pàcc di ki kay kër koy féete kaw moom de kër ko da feere boobu zaaru kër koy dañu bëgg ay jéeg yéen a bon nag ngi commentaire yu bon ne ko kër ko na feere bu mu takk jéeg j'espère que takkul jéeg zaaru kër koy dañuy bëgg borom ñu am taat ñi ñoom duñu jël seen pointure ñoom leen di rey rek dañuy jël Allah jaaw zaaru kër koy dañu jël lu ndaw li comme ñoom de yu nganday li ñuy wër yu nganday yu dijji nga xam ne bu ñu tëdd toog sa kaw ngay pàcc kay kër ko day féete kaw bu ñu féete suuf yi nga xalaat doomu kër ko Allahu akbar ay billaay elage xool leen li ma leen wax zaaru kër ko yi bu ñu amee jabar wala bu ñu ut gel sax duñu jël seen pointure seen size duñ ko jël yu ngande yi lañuy jël bu dijji
te waaye yéen mama naa Fatick moom déggu leen ko fenn mama naa Fatick porte parole ba ki nga xamante ne bii Palestine di waaja daan moom lañ jëloon jox ko flambeau bi mu téye ko mama naa Fatick wayu ñii tamit ñii yow El Hadj Jaga yow tamit waaye tam duñu wante dëgg waaw waa Palestine tamit ñoom nan la ñuy opposé woo man gisatuma leen fenn déggatuma leen fenn waaye papa naa Fuuta papa naa géwél Fuuta kooku sama papa la bu ko kenn wax dara de papa naa géwél Fuuta moom sama papa la moom sama papa la de bu kenn wax dara moom de ndeysaan dégg naa jóge na këram gi ne woon fii dégg naa Murtani la jaar Murtani papa naa Fuuta géwél dégg naa Murtani la jaar dem na new fi dem na yaa yooyu papa naa Fuuta géwél dem na Murtani la jaar Murtani la ilaha illallah c'est que man à Palestine daa déggatul fenn ñoom ñu ngi existé ñu ngi ci réew mi dem na yow El Hadj papa naa fee Fuuta géwél dem na aw ci réew mi de dem na Murtani la jaar Murtani passeport simple am la demee xaw ma ndax Amérique la dem de sa soo faal xaw ma ndax Amérique la dem de dama xaw ma fu mu dem dafa naa Canada li ma déggoon Canada laa déggoon Canada ca doom ja Canada ay yàlla sunu borom soo mu woyul tuuru nag ñu woye di bëri nañ nooy yàlla rek kay Karim yàlla rek a sañ papa naa Ndar nag arrogant gi mu arrogant réew gi mu réew ak li mu sàcc yëpp xanaa xamal ne papa naa Ndar moo doon diriger de daay moom lañ joxoon bopp de moom rek lañ doon topp naa ko mama naa Maroc moom bu tëlam baax na de soo faal yi mama naa Maroc bu tëlam baax na laa ilaha illallah waaye jaaxlewu leen man Palestine déggatuma kenn déggoon naa leen tuuti sax mooy bi nga xamante ne nii lii xalaatoon nañ ne lii day am nu mu tudd PM day dem fee newoon na ñëw assemblée man de assemblée bi laa leen déggaatoon ba ñu conférence de presse ba sa assemblée bi pare sa lañ toogaat laa ilaha illallah non nguur nga la bënni nguur gu yàqu nguur gu daanu baaxul nguur gu daanu baaxul lay waaye man nañ ko waxtaane rek mu yaru par force kay fàllu yaru par force kay fii kay par force waaw wuy ma bee ma maanaa télé ma maanaa émission mu ngi am ba tey maanaa émission mu ngi am ba tey yii carrément xamal na ma maanaa la joxoon nañ ko bopp waa Palestine dañ ko joxoon bopp waa Palestine dañ ko joxoon bopp waa Palestine joxoon nañ ko bopp xoolal waroon am émission maanaam ku gën a joxe kooku lañ doon jël ma maanaa télé yii si la suqalee ko woon Saliou Sène noo def si la suqalee ko woon si la jënde immeuble moo ko moom de immeuble bi moo ko moom de ay yow kii dama dund nii yow duma jàllo xaw ma man boo bés bee gisee sama lorontif dangay faatu fa yàllaaw ma ne ko côté boobu yàlla dimbal dama ko yow dama lay bloqué nga dem sama lomotif man waaye yéen ngi xalaat rek lomotif de Fouta Tampi de Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi man ci mim réew
yàlla na fekk juróom-ñaari mètre percal lañ may muuree ba pare